jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm yéen ñu ni bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 ñu wax ci lu soxal mbiru kii di Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw bi nga xamante ni moom Cheikh Bara Ndiaye moo ngi ci kaso bi soxnaam bi nga xamante ni dafa am doom bu jigéen fekk jamono jooji moom kii di Cheikh Bara Ndiaye moo ngi ci kaso bi moom Cheikh Bara Ndiaye nag mu def jëf ju rëy ki nga xamante ni moo di sëriñam di sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke nekkoon juróom-ñaareelu xalifa Cheikh Ahmad Bamba nekkoon sëriñ ci ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw bi nga xamante ni moom Cheikh Bara Ndiaye moo ngi ci kaso bi ginnaaw bi nga xamante ni ñi di gendarmerie fekk nañ ko këram fële ca Tëngéej dal di koy teg loxo di ko toppee ay mbir ci manifestation yi nga xamante ni amoon na fii ci réewu Sénégal ginnaaw bi nga xamante ni condamné nañ kii di président Ousmane Sonko ci dossier bi doxoon digganteem ak kii di Adji Sarr doon ko toppee viol et menace de mort. dossier bi mujjee ci corruption de la jeunesse moom Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw bi nga xamante ni kii di soxnaam am na benn tout tànk doom boo jigéen mu dal di koy tudde way juru ki fi nekkoon juróom ñaareelu xalifa bu Cheikh Ahmad Bamba nekkoon doom ci Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacke ibnu Serigne ibnu Cheikh Ahmad Bamba di Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke ñu ko daan woowe sax Serigne Cheikh Mati Lay moom Serigne Cheikh Sidi Mokhtar moom way juróom bu jigéen di soxna Mati Lay mooy ki nga xamante ni moom la kii di Cheikh Bara Ndiaye tudde doomam bi nga xamante ni kii di soxnaam am na ko ki ko tudde nag di Serigne Atex Mbacke nekk doom ci Serigne Sidi Mokhtar Mbacke bi nga xamante ni sax way juróom lan tudde kii di xale bi maanaam Serigne Atex Mbacke tudde na ko ki nga xamante ni moom moo di maamam di way jur bu jigéen ci kii di way juróom bu góor Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke mu amele ko foofee ca Mbacke Kajoor jërë ngeen jëf